asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal ci seen chaîne tey nag incha allah ma ñëw fas yéene jox leen lu am solo loo xam ne ñaari càngat la muy càngatu kaaraange ak càngatu ubbeekaay mu nekk nag lu jafe loo xam ne nit ñi ñu ngi jóge fu ne di dem di ko uti ci sëriñ si wala ci àll bi man tey damay ñëw yombalal leen ko. muy mbir mu am solo nag ma bëgg ngeen teewlu mu bu baax a baax ndaxte lii ay sunguf yoo xam ne man dama koy jot waaye li ma leen di jox daal incha allah dinaa leen ko jox wax leen tur yi ngeen war a ut bu si nekk dinaa leen wax turam ngeen ut ko bu ngeen ko mënta am itam man lii maa ngi koy am te itam man yi may yor dama koy jot si kàllaama pël ak kàllaama séeréer te sunguf dañ koy jot waaye nag képp koo xam ne mën na ko ut na dem si ñi nga xam ne dañ koy jaay nga ut ko fa muy côté kaaraange ak côté ubbeekaay. si kaaraange nag laay njëkkee wax leen sunguf yi ngeen war a ut yoo xam ne si kaaraange lay dox ngeen di ko jëfandikoo ndaxte àddina balaa nga naan naam da nga fay nekk dégg nga kaaraange mooy jiitu soo paree na doo ko ubbi dégg nga bunt yi moo xam buntu wërsëg yi ak lu mënti doon kon sungufu kaaraange laay njëkkee muy juróom-ñaari sungufi kaaraange yi bokkul ngay njëkk ut soo bu verte boobu noonu moom laay def kaaraange yi bu si njëkk mooy xëy mooy benneel bi ñaareel bi mooy kati jànkum ñetteel bi mooy xaax cooy ñeenteel bi mooy enkeleng juróomeel bi mooy dimbali juróom-benneel bi mooy ñot juróom-ñaareel bi mooy fuuf dégg nga su ko defee juróom-ñaari bu si nekk dama comp def si show bi su ko defee soo paree da nga si def tuuti xorom nga yëngal ko ba mu baax nga teg sa guddi balaa nga tëdd nga sangu si def ko ba muy juróom-ñaari fan dégg nga ñëw si ubbeekaay bi incha allahu rabi moom it mu nekk juróom-ñaari sunguf bu njëkk bi mooy timin bu si topp mooy waswasoor muy ñaareel bi ñetteel bi mooy sump ñeenteel bi mooy dimbali juróomeel bi mooy fuuf juróom-benneel bi mooy caxat juróom-ñaareel bi mooy xureel mooy sungufu xureel bu ko defee moom tam nga xooj ko si siwo bi weex boobu ba pare nag nga def si ñetti parfum yu amul alcool nga def si sangoo juróom-ñaari fan saa boo xëyee balaa ngay génn loolu kese la gis ngeen ko muy mbir mu am solo àddina mi ngi nii lépp xam-xam la rek te lii nii tey nit ku ko bëggoon a xam tey wala mu bëggoon koo jëfandikoo dana dox lu bari doo ko mën a am ñëw naa jox leen ko ku ko mën a ut na ko ut am ko da ngeen dem si jaaykatu garab yi ñu jaay leen ko mais jaaykatu garab yi ñu si gën a bëri du ñuy jat seen sunguf yi dañuy dem rek dagg rek wal ñëw teg mais man yii nii dama koy jat yi nag day nekk yoo xam ne si day xaw a jël temps dafa gudd dégg nga moo tax duñ ko mën a di jàngale fii di ko leeral waaye nag ku ko mën a ut na dem ut ko ku ko amul itam ñun wax dëgg yàlla dañu ko faral di am ñu fexee nu ñuy defee ba ngeen mën see jot waaye daal nekk na lu am solo boo xam ne nit ku ko am jàppal ne sa àddina moom alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw yàlla bu soobee yàlla yonent bi lépp dana sotti si yow kaaraange bu xase bu am sa yaram di set muy cat yi làmmiñ yi bëri def yi di dañ lu sa guddi nga koy jëfandikoo muy kaaraange bi boo xëyee laal ubbeekaay bi àddina loolu rek moo si nekk kon nag wax naa leen ko defal leen ko dama ko waxee képp kum jafe bu ñu déggantee dina fexe noo koy mën a amee incha allah kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.